nañ ci moom ak Pastef Vox Populi nañu moom jiital PRP di parti républicain pour le progrès di Déthié Fall ginnaaw gisee bi mu gisee woon keroog ak premier ministre Ousmane Sonko moom Déthié Fall démb la xëyoon ab conférence de presse ngir doon xamal askan wi li waraloon gisee ba fa la waxeet ne dafay jóge ci coalition Sàmm Sa Kàddu dem jàppale ji waa Pastef Déthié Fall dem ca wax ja bay wax ne bu gisee wuloon ak Ousmane Sonko sax dàqul benn yoon jël décision bi mu jël mu di dem ànd ji ak waa Pastef ndax fi mu jaar ak Ousmane Sonko Déthié Fall ne moom ak Ousmane Sonko jaar nañu foo xam ne doon na jafe ci moom trop muy taxaw naan mi ngi koy critiquer ba mi ngi koy ŋaañ le témoigné nañu Déthié Fall démissionné na ci coalition Sàmm Sa Kàddu dem jàppale ji waa Pastef ba noppi nag leeral li tax mu doxale ni mu doxale ci xët mu njëkk journal lay fa mu fa yax moom Déthié Fall ne ay choix politique dafay lale ci ñaar benn bi moo di sa aqulay taala ba ci des moo di volonté askanu Sénégal te ñaar yëpp xool na ko càmbar ko li mu ko jox mooy mu dem jàppale ji waa Pastef nee na ñoom ak waa Pastef ñoo nekk ndewoon ci biir coalition Yewwi Askan Wi ñëpp gis ñu yàgg àndandoo di xeex doon na compliqué ci moom muy attaqué premier ministre Ousmane Sonko ba muy critiquer président Diomaye Faye te loolu mënutoon a nekk ci man ba pare may nekk ci biir coalition Sàmm Sa Kàddu bu ko faa nekkaale Déthié Fall tëj ay waxam ci ne dana def kéemtalaay kàttanam dem ci à 200% ngir Pastef am ndam lu rëy ci élection législative yi ñu jëm lii quotidien ne ko ak loo ci mën di dégg daal mooy def nga lu ñaaw indigne la ko journal bi bindal ci xëtamu njëkk yéenekaay bi teg ci di laaj kii di Déthié Fall est-ce que du dafa bëggoon a attirer attention Ousmane Sonko bëgg mu bàyyi ko xel moo tax mu joxoon kàddoom waa Sàmm Sa Kàddu dem ba ci biir daal di cay génnaat loolee mu def ak ni mu ko defee réew mi quotidien ne nañu tax na tama ëpp koy buum jamono ji ci réew mi professeur Moussa Diaw di enseignant chercheur di ñu wax ci Walf Quotidien ne Déthié Fall li mu def li mu ko mën a yàqal ci wàllu politique bari na ni mu doxalee waa Sàmm Sa Kàddu sax mën naa tax fa mu jëm moom Déthié Fall di waa Pastef ña mu fay fekk duñ ko wóol le public yéenekaay gis ne Déthié Fall li mu def deful dara lu dul dëggal wor yi ñu ko doon waxal Thierno Alassane Sall di ñu wax ci yéenekaay bi ne moom Déthié waa Pastef tafuñu ko ci seen bopp ngir mu jariñ leen waaye dañu ko bëgg a jariñoo ngir néewal doole coalition bi di Sàmm Sa Kàddu dem gi mu dem ca Pastef moom Déthié Fall le public nee nañu tax na mu ñàkk ñu ci mel ne Assane Diop ak Bassirou Goudiaby point actu nañu histoire a dekkiwaat ci réew mi ndax ni Macky Sall doxale woon ak waa jii di Jibril Ngom ci élection législative yi ñu weesu recevoir woon ko ci audience ca palais ba fekk booba moom Jibril Ngom moo ne woon mandataire bu Yewwi Askan Wi ca Matam noone la Ousmane Sonko doxale ak Déthié Fall mi mu recevoir keroog ca Petit Palais te fekk booba ñi ngi ko investir moom Déthié Fall ci liste yu coalition Sàmm Sa Kàddu la Sénégal gis na yoon yi Macky Sall jëloon waa Pastef tegu nañu ca gaañu ñoo ngi roñ ak di roññi transhumé wutali Pastef Déthié Fall dem na Faly Seck maire bu Ross Béthio nee na Pastef lay woote maire bu Ndiandane fekki na waa Pastef maire bu Nabadji di Abdoulaye Sali Sall fekki na waa Pastef maire bu Tamba di Pape Banda Gueye moom it fekki na waa Pastef le mandat di laaj ginnaaw Déthié Fall kan moo ciy topp ñu toppi maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien waxtaan wu yaatu la fa xëy def ak yéenekaay bi page 4 ba 5 bu yéenekaay bi di Le Quotidien moom Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru moo fa fàngam Barthélémy Dias nee na fi ñu toll ni lu ñuy gën di dem askanu Sénégal di gën di gisal seen bopp ci ne dañ leen a manipuler ba dugal leen ci yoon woo xam ne amul fu mu jëm nee na fay duñu toog faste suñu loxo di seetaan crise bi ñu indi ci réew mi di continuer te bu ñu seetaanee ba régime bi fi nekk am majorité ci assemblée nationale loolee mooy réew mi torox na Barthélémy Dias ne mars 2024 ak léegi gisuñu benn jéego bu wér bu ñu teg ci réew mi ngir jële fi chômage gu métti gu tar gi ndaw yi réew mi di dund Bougane Gueye Dany muy dund jamono ji ca kaso bu Tambacounda Barthélémy Dias ne na la ma ca waxoon rek laa cay wax moom Bougane Gueye Dany dañu ko jàpp otage jàpp nañu docteur Alioune Badara Mbacké l'observateur moo ñu jox xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne jàpp nañu ko ba jàppale yeneen ñaari nit ñu jàpp ne ay complice lañu ci li ñuy toppee docteur Alioune Badara Mbacké libération nañu procureur bu bees ba ca Tamba moo santaane ñu dem jàppi ko moom la ñu jàpp akub chauffeuram ak ñaari agent yu doon liggéey ca district sanitaire bu Matam am na keneen ku ñu ci